FM ak Sen TV di suivre seen ñaareelu partie bu bloc d'information la matinale ñu ngi leen di jaajëfal nag yéen ñi seetaan si suñuy plateforme digitale Mame Mbaye Ndiaye ma dalalaat la. non démbaxtee ni ngeen ma def moom démbaxtee ni ngeen ma def moom du yoon. Mansour de moo fa waroon a taxaw. Mansour de yoonu boppam monsieur le maire bu Guédiawaye waxi noppi. monsieur le maire day xaar lundi. man la ñuy sacrifier fi mu ne ayca di nuyuwaat yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ñun saa bu waxtu bi bu jotee ngir nag waxtu bi nga xam ne monsieur le maire bu Guédiawaye ci boppam moo daan ñëw defal leen li nga xam ne moom la yéene kaay xëy fësal ñun nag dañuy jéem def lu nu mën. tey rek dañuy jéem rek. def lu nu mën. ah Fofana te pourtant nag Fofana mënoon na ñëw taxaw def ko de. mais tu assures bien l'intérim alhamdulilah. waaw mais bon ñoo ngi jéem rek. ayca yéen kaay groupe des médias la ñu koy tàmbalee mu ñëw ci découpage bi nga xam ne moom la ñu doon waxtaanee sànq. découpage bi nga xam ne door nañu ko mënees nañu wax ne sa Tëngéej ndax affaire yi mënees nañu wax ne wàcc na ba noppi Diamniadio Kër Massar Rufisque kon nag mënees nañu wax ni it dog-dog bi tàmbali na foofu Sangalkam Jaxaay ay arrondissement la ñu nekk Jaxaay mënees nañu wax ne it dafay dugg sa Kër Massar Jaxaay ba nga xam ne Tëngéej la bokkoon léegi dañu koy dugal sa Kër Massar Mbambilor juróom ci ay village da koy ñàkk ndax village yooyu dañu koy rattaché kon si Sangalkam comme ni ñu ko doon commenté nag sànq ñu bëri nee nañu boo gisee Tëngéej découpage bi ñenn ñi di ko ñaawlu c'est parce que nee nañu dañu bëgg a néewal doole kii di Ndiagne Diop ndax xam nañu diggante Ndiagne Diop ak kii di Omar Gueye neexatul donte ñoom du ñu ko nangu ndax seen rencontre bu mujj bi nga xam ne waa Benno Bokk Yaakaar woote woon nañu ko bu ñu fàtte ne nag ne Ndiagne Diop teewu sa Ismaïla Madior Fall teewu sa donc ñi ngi naan Ismaïla Madior Fall ak ñoom Ndiagne Diop wax yooyu ñoo bokk seen i mbir di ko doxal ak beneen parti bi nga xam ne mooy ñoom Souleymane Ndoye ak ñoom Omar Gueye ak ñu ni xeetoo donc ñëpp dañoo jàpp ne découpage bi dañu bëgg néewal doole Ndiagne Diop am ñu jàpp ne it découpage bi ñu ko defee c'est parce que dañu bëgg rek rectifier la nga xam ne defoon nañ ko fi mu di ab injustice bu ñuy réparer loolu la ñu yéene kaay groupe des médias daal di andil tey jii ñu ñëw ci ba tey ci découpage bi ani kan moo ci waxaat kan moo waxaat ci découpage bi tey moom la ñu xëyee Macky Sall tient parole mu ngoog Kër Massar 46e département Macky Sall tient parole xam nga lii doon nañ ko fi annoncé ba coow li bari ci loolu ñu doon wax ne Kër Massar dañu ko bëgg a def département donc nag projet bi taxaw na réaliser rek moom moo ci des ndax fu mu nekk nii mënees nañu wax ne it njiitu réew président Macky Sall ni mu ko waxee woon noonu la ko tàmbalee def découpage à polémique projet de départementalisation de Kër Massar coow li am na ci ndax noonu la ko yéene kaay Le Quotidien daal di tuddee Sangalkam ñu def ko kon annexe des territoires de Bambilor kon nag Sangalkam dañu ko gonflé waat joxaat ko doole gam mu amoon Omar Gueye Ndiagne Diop mooy li ma leen doon wax sànq xeex bi dafay wëy kon nag suite pas fin Jaxaay Parcelles ñàkku rab moom dañu leen yóbbu sa fee nga xam ne moom mooy Kër Massar loolu la yéenekaay bi daal di génne ñu ñëw ci l'observateur ñëw ci émeutes mars dernier yi kon gaañu ñu ngi ci gëstu bi ba léegi ak njiital Pastef Ousmane Sonko l'état Sonko et les 9000 comptes Twitter la délégation générale en renseignement national et les 2 rapports kon nag ñëpp xam nañ ne waa Pastef yi taxaw nañu lool ci wàllum Twitter ak ñoom seen kon mu ngoog ñëw na ci Wally Ballago Seck nag ni mu war a dellu see si li nga xam ne moom mooy scène bi Macky pose de gros actes collectivité territoriale et aménagement du territoire kon nag tey presque ñoom ñëpp si la ñu xëyee l'exclusif di ko dëggal nee na kon Macky Sall na mu ko waxee woon tey jii noonu la ko tàmbalee def te door na ko sa département bu Tëngéej témoin près de 350 milliards du FMI le Sénégal vers l'ajustement structurel dinañu koy teewoon ak koppar bi ndax Sénégal jamono ji yéen a ngi koy laaj sànq ana xaalis ndox mi ana ndox mi donc ana xaalis bi waaw prêt la nag bor la te ñu wax fa dëgg neex yàlla suñuy bor waxuma la rakk waaye dafa am ay sët Sénégal moom te nee nañ bor du am rakk du ñàkk nag après nañ ñu ko lijjantil ñu dem ci critique Abdoulaye Diouf Sarr xam ngeen ne sànq ñu ngi ko doon déglu sax si suñu biir xibaar yi mu doon àddu jëm ci li nga xam ne moom mooy coow la nga xam ne moo am ci CEDEAO seen décision bi ñu jël moom rafetlu ko ba noppi it opposition bi wax na ci li nga xam ne moom mooy parrainage bi moom ci boppam nee na opposition bi mënuñu xam li ñu bëgg man da nga naan def leen li ñu def li après nga ne def leen la ca des moom tontu na leen ci loolu ba noppi it dikkaat na ci xeex bi nga xam ne ñu ngi koy sumb jëm ci coronavirus bi ak li nga xam ne moo jëm ci hôpital Magatte Lô yooyu yëpp lu bëri wax na ci ñu jàll ci ndëwanal bu direct news Korité ñëwagul waaye moom président Macky Sall dafa mel ni jox na ndëwanal waa fonction collectivité locale yi xam nga ñoom FGTS Sidya Ndiaye porté na combat bi
xeex na ko ba fii xeex mën a yem wax fa dëgg neex yàlla cooki na ko ba mu jeex donc décret yi nga xam ne moom la doon xeex mënees nañu wax ne 23 décret yëpp dinañ ko signé wala sax signé nañu ko mise en œuvre fonction publique bi ñaari décret rek posé moom moo si doon posé problème muy décret 2 660 bu 1er juin 2021 ak nag décret 2011 662 bu 1er juin 2021 saafara kon am nañ ci waxtaane nañu ko ñi nga xam ne ñooy collectivité locale yi seen statut ci fonction publique bi kon nag dinañu ko taxawal ma wëyal wala ma yemale ko fii. ma wëyandil ba léegi ayca les tenants d'un découpage redéfinition de la carte territoriale de Dakar enquête yéenekaay bi foofu la génne découpage yi diwaanu Dakar gis ngeen la nga ca wax sànq Mamadou Fofana fii ci diwaanu Dakar li ñu si xam nga monsieur le maire bu Guédiawaye taxawoon na fii di wax ne Dakar ci boppam la ñu bëgg a xar ñaar. ndax xool nañu équation bi xamuñu nuñ koy solutionné ñu ne nag nañ ko xar ñaar parce que ñoom ci boppam ay kuy di ñu bokk ay mbalka te fii xam waxuma la ñaari kuy waaye ay fukki kuy ñoo fi nekk fukki kuy yoo xam ne ñoo bokk benn gétt te ku si nekk bëgg la nga bëgg non ay kuy loo bëgg ma tudd ay laadum ay laadum wala am na ci ay wala ay azawat ci biir kuy yooyu am na ci ay laadum am na ci ay bali am na ci ay saf poobar xeet yooyu am na kii tamit géttu bay am na say géttu béy am na si xam ne ay béy lañ si biir ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kii bi ay ñu dem ñoom nag wax na ci li nga xam ne moom mooy Kër Massar bi nga xam ne dafay am indépendance war a doon 46e département foofu la génne ma dolli ci ban replay dem fan nga biisaat tey Yacine bëggul jàmm bu la neexee sax nga biisaat Mame Mbaye dafa lu la neex Yacine bëggul jàmm de. ma ne ko dafa lu la neex nag Ndiaye. Diouf Sarr. waaw am na journal bu ko bind je crois ci affaire CEDEAO bi. ci affaire CEDEAO bi waxoon nañ ci yow bëgg ñu delluwaat. waaw ñëw rek après dama am peut-être. daam loo ci sànni. ana Diouf Sarr fu mu toll. ana Diouf Sarr mais bi dafa mel ni affaire Ndingler Ibrahima Sène dégonfle le dossier daa mel ni coowal Ndingler bi saafara mu ngi ci waaj a am de litige foncier Babacar Ngom ak nag waa Ndingler xam nga ne waa Ndingler lu ñu waxoon ñoom nee nañu appal nañu préfet bi 15 jours. bu fekkee ne waxu leen lu dara lu leer dinañ gàdduwaat ileer yi. dem liggéey jubli ci mbay mi dellu ca tool ya. en tout cas avant boobu nag dañ ko waxtaane ut ci ak saafara ndax tax bu ñu fa delluwaatee dara mën na ci am te diggante Jilax ñoom it ak Ndingler dëkkandoo bi benn la te dëkkandoo jàmm ca gën ñoom it ñu ngi naan ñoom moom suuf si nañu ko waxtaane laata muy jur njombe. doo laaj Mamadou Fofana xalaatam ci loolu. ci Ndingler. waaw non mais décision buur moom nit mënu ci def lu dul tënku ci. parce que bu préfet bi jógee wax na ne fa nga xam ne moom moo am litige tey te population wu Ndingler baykat yi di ko xëccoo ak waa Sedima kon bu ko kenn laal je crois que le préfet day jël disposition yu war ba tax kenn du ko laal encore que foofu noonu c'est pas encore exploité par la Sedima ñoom baykat yi ñoom ñoo fa doon dem ñu aaloon leen ko ba fa Aly Ngouille Ndiaye demee daaw pour ñu mën bay fa saison bi nga xam ne moom nañ weesu maintenant problème bi ce sera en décision bi c'est en défaveur aujourd'hui des paysans maintenant nag wax ji mooy l'État du Sénégal moom moo war a trouver une solution par rapport à ça parce que mënoo jox nit titre foncier ba pare mu am litige nga toog di seetaan ne yàcc na yasar donc l'État du Sénégal ci boppam moom moo war a jël ay responsabilités am beneen bi ñu ngi ci wax mbirum politique boo xam ne dañ ko ci dugal il faut qu'on ñu arrêté Sénégal dossier bu am ñu jéem ko politiser parce que lay intérêt tey baykat bu dëkk Ndingler wala intérêt tey li nga xam ne Babacar Ngom Sedima loolu la fay def loolu yépp pour intérêt Sénégal la parce que aussi Sénégal mënuñu di lépp lu ñuy lekk nañ koy jéggaani wala du ko uti ji développement maa ngi koy wax keroog mënut tàmbali lu dul ci la nga xam ne yow yaa ngi koy lekk nga di ko bay di ko dundee loolu dafa am solo et je crois lu ñu koy mën a may mooy ñu dem ci lu mel ni ay agro business taxawal li nga xam ne surtout moom mooy industrialisation parce que bu fekkee amuñu ay industrie tey dina dem ba day indi ay jafe-jafe pour suñu yenn produit surtout di yàq ci li nga xam ne moom mooy loxo baykat yi mu ngoog loolu mooy la xawoon si Ndingler Yacine da ngaa gëmmentu
source A waaw mais nag c'est normal. mais c'est bien Aïcha. source A. ñu ñëw ci la nga xam ne diggante tontu la parole ak kii nekkoon njiital hôpital Magatte Lô bu Linguère contre la parole du ministre de la santé. moom ki nga xam ne moom moo nekkoon hôpital bi moo jiitoon hôpital bi te mu démissionné. moom ci boppam mu ngay xam ne kon preuve yaa ngi nii te xam nga police yaa fekk la bëgg te loo gis daf ci bëgg preuve moo tax mu ne depuis 2017 tutelle am ministère de la santé amul benn agent bu nga xam ne affecté na ko sa Linguère moom moo leeral loolu moom mooy waxtaan dina ay preuve am. moom mi nga xam ne moo nekkoon directeur hôpital Magatte Lô bu Linguère. L'ancien directeur de l'hôpital Magatte Lô dit que sa tutelle n'a pas affecté d'agent à Linguère depuis 2017 preuve yaa ngi nii nee na lii nag wax fa dëgg ne yàlla bu fekkee ministre bi moom moo ko wax nag ay kàcc neen la du samay kàddu nag moom mooy wax yéen kaay bi daal di suddi kàddu ñu jeexalee peut-être li nga xam ne moom moo am sa Mbàkke benn bébé bu nga xam ne dañu ko daal di suul ci li nga xam ne dafa judd ñu daal di koy denc benn bébé la yaay ji nag moom mooy daal di wax nee na bébé bi mu juddoo àndaalewul bakken ci kanamu enquêteurs yi looloo tax mu gas ko suul lu mu ci manti doon gis nga Mambay le directeur l'ex-directeur la mën naa dem taxawaat fee ki nga xam ne moom moo fi nekk de taxawal foofu rek ñu kon ne ki nga xam ne moom moo fi nekkoon directeur hôpital Magatte Lô bu Linguère li mu wax lii dafa am ay mbóot yu bëri yu mu génnee ci secteur u santé parce que mënuñu nangu quand même hôpital bu toll nii ak sa te du hôpital bii nii tey hôpital Magatte Lô nañu gis parce que moom moo am problème mais bu ñu demee ci yeneen hôpitaux yi nga xam ne surtout ñoom ñoo nekk ci région yi la ñuy jànkoonteel ay jafe-jafe dafa bëri mënoo imaginer hôpital boo xam ne dafa war a faj ay nit ñuy manqué lu ci mel ni ay gynécologue ba tey moom mii nga xam ne moom moo fa nekkoon directeur nee na pour mu convaincre gynécologue bi ñëw liggéeyal ko parce que état du Sénégal amul kenn ku mu fa mën a affecté mu dem takk ko pour mën a nekk ak moom pour ndaw si di mën a faj askanu Linguère loolu c'est grave beneen bi mooy bu fekkee ne tey ñun lépp ci wàllum politique nañ ko bëgg a teg parce que recrutement aussi yi am secteur de la santé jamono ji Diouf Sarr ñi mu cay jël ña ca ëpp ay nitam nañ te loolu mën nga ko vérifier dans les hôpitaux boo demee dañ lay yónnee ab cadre ne la hiérarchie A la hiérarchie B la xoolal foo ko dugal amul benn qualification te tey foog naa ku feebar la mu bëgg moom mooy faju dans les régions là war nañ xool nu ñu mën a combler yenn effectifs yi parce que y a un manque criard tey jii nii de personnel de santé moo xam surtout yenn spécialités yi parce que Dakar rek nekkul moom mooy Sénégal war nañ jël en compte aussi ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk dans les régions et puis li nga wax dëgg la y a dans beaucoup de localités déjà poste de santé bi jax sax amuñu ko ñeneen bu ñu leen di rawatale si ay charrette lañ leen di yéegal yóbbu leen donc loolu faw ñu bàyyi si xel bu ñuy dem bay wax ay hôpital Magatte Lô bu ñu demee ba ne hôpital donc war na mën a répondre ci mën a am yenn normes yi nga xam ne c'est le minimum mais que de non loolu war naa mën a ñàkk nag peut-être ñu ñëw ci Seydou Gueye li mu wax yóbbante kàddu yi opposition bi nee na nag moom xamoon na ne opposition bi dañoo feebar mais xamul woon ne seen feebar yéen a ci naax dañu fàtte non dañuy fàtte moom kii di Seydou Gueye moom moo wax loolu jëm ci ay explications yi nga xam ne joxe na ko jëm également ci découpage bi nga xam ne amal nañu ko wala sax ñu ngi koy amal jamono ji dafa gis ne lu suqali réew mi waaye it lu aw ci yoon la ngir nag ñu war a mën a amal li nga xam ne moom mooy découpage boobu normal mu waxee noonu normal Seydou Gueye normal mu waxee il faut mu joxe explication il faut ñu yoonal ko aussi il faut ñu yoonal ko 5 policiers yi nga xam ne ñoom la ñu njortoon ne ñoom ñoo faat ndawal jakartamaan boobee mujj nañu leen a teg loxo daan leen ñaari atti kaso yu ñuy tëdd juróom-benn weer yi def naa leen ñoom loolu la ñuy tëdd donc loolee donc 2 ans donc 6 mois ferme moom la ñuy tëddee 1650 kilogrammes bu yamba 245 400 faux euros ak 500 kilogrammes de médicaments moom la doon tegati loxo foofee nga xam ne moo di Warang sa Mbuur ak sa Kaolack douane bi nag ñu ngi liggéey. waaw ñu ngi liggéey mais xam nga problème mu médicaments yi dañ ko war a jël en charge te régler ko définitivement. une bonne fois pour toutes. c'est que avec les faux médicaments sur le plan mondial c'est 200 000 milliards la ñuy perte. ci lu jëm ci wàllum faux médicaments. alors bu ñu ñëwee Sénégal fii nga xam ne yëf yi daf fi wulee ñaay li nga xam ne moo jëm ci wàllum faux médicaments yi. volonté politique moo ci am pour bañ ko régler parce que fa ñuy jaayee médicament ya nga xam ne jaarutu yoon xam nañ ko ña ko fay dugal xam nañ ko te la ca gën a garaaw ka nga xam ne jàppoon nañ ko ci lu mbir bu mel noonu di la Guinée Wuri Diallo
tey dañ ko gracier bàyyi ko mu dem yoonam. donc mu nekk un précédent dangereux pour li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum faux médicaments yi beneen bi mooy mambay faux médicaments yi la muy jur ci jàngoro tey jii nii kenn mënu ko compter Sénégal jëlal koo ci dégg mi ngi lay jàmbat ne dama am problème ulcère wala dama am problème estomac lan moo ko indi parce que automédication bu garab yombee ci mbedd automédication lay indi de bouche à oreille de bouche à oreille. le député du peuple. dégg nga Mambé. El Hadj dama nekkoon fu am solo ay ca kaay taxaw ñu kon nag dégg nga. mooy mu ànd ak yow mosal na tuuti. ah ànd ak man après kon ñu wax. moo ngi dégg nga am solo. asalaamaaleykum wa rahmatulah. de bouche à oreille. nit ñi di def lu ñuy tuddee automédication parce que bu fekkee ne garab bi dafa yomb ci li nga xam ne moom mooy mbedd mi Yacine donc day favoriser nit ñi di mën di jënd garab di ko utiliser nam leen neexee te garab mënoo ko jël di ko utiliser nam la neexee bu yàggee lam lay indil tey automédication beneen bi mooy automédication bëri na tey ci lu mu jur ci ay feebar loo xam ne nit ñi tey problème foie dañ koy amee parce que bëri na ci tey garab yoo xam ne dañ koy utiliser lam leen di indil ci jàngoro yu foie insuffisance rénale bee bari sax parce que xamuñu niñ koy utiliser donc loolu yëpp war na tax lu jëm ci wàllum faux médicaments yi ñu mën ko xeex une bonne fois pour toutes parce que les médicaments de la rue yàgg nañ ko wax mais da ngay gis ne manque de volonté politique bërëb yi nga xamante ne dañ fay jaayee faux médicaments am na fi benn place fii ci Ndakaaru pour ne pas citer fu ñuy jaayee faux médicaments faudrait ñu dem xool foofu ba pare nuñ koy jéem a éliminer tout à fait pour mën a régler encore le problème de faux médicaments. El Hadj nuyu nañu la. ziar naa la Mambé ziar naa la Yacine ziar naa la Fofana. ziar nañ ziar. alhamdulilah. ayca. kon mën nañu da ngeen may poser question. wàllum faux médicaments yi lañ tolloon de nga ne d'accord ci. da ngeen may poser question. mais Yacine man wax faux médicaments yi wax naa ko fi ba tàyyi dafa am benn décret boo xam ne décret présidentiel la nee na fu juróomi junni nit dëkk géographiquement war nañu am pharmacie. il faut waa régie wan ñu Yacine foog waa régie wan ñu Yacine. non Yacine nag voilà léegi xam nga fu juróomi junni ni dëkk. war nañu am pharmacie. mais ci wàllu arrêté ministériel dañu taxawale benn kuréel boo xam ni ñoom ñooy xayma chaque année ñenn ñoo ubbi pharmacie xam muñ demee ci ab dëkk ba juróomi téeméer ak juróom-ñett fukk ci ñu tàggat doon ay pharmaciens mujj di chômer dafay am problème. donc loolu la ñu jubbanti bu fekkee bëgg nañu xeex faux médicament parce que bu fekkee pharmacie yi doyul nit ki bu amee ordonnance dox lu toll ci 20 wala 15 kilomètres pour mën a am pharmacie toujours fu mu gis garab daf koy jënd. ak chéraay médicament yi daf koy jënd. alors bu gënee yomb gën a accessible déjà lan mooy dugal sax médicament yu ñu naan ay faux la baaxul ci dëkk bi dina aw ci kaw jaww ji wala mu aw ci géej gi wala mu aw ci suuf si yooyu ay problème la yoo xam ni dama foog ni xeex bi dafa amul volonté liy firnde li xeex bi amul volonté mooy kii ñu fi jàppoon mu yor ay centaine de millions ci ay médicaments. yàggul ci kaso lañ ko teel a bàyyi muy wëri jàll. mu dina d'accord ak man de. non waaye léegi Mambé nag fi mu nekk nii nag sa waxtu xibaar bi ñuy commenté. mais il faut me poser benn question maam. Yacine. yow ana sa élément yi. maa fi nekk di sa ay chroniqueur. ñu ngi nii di. est-ce que dama ñu lijjanti ko Mamadou ngi nii. Ahmed Aïdara moom defe naa ni dafa nekk ci ay. Birahim Touré yaram bee xaw a Siré daal sanguwul Siré nee na sanguwul. alors parce que Siré nee na sanguwul bu yeewoo. parce que composition bi dafa doy waar. parce que ci kii présenté la ñu tàmmee daw bi moo tax doxalal. Mambé wala. yaa ngi leen ponctualité bay caaxaan. bu ne Mambé de. non ki présenté émission bi ku dul maam yow tu es ponctuel doxalal defal sa 8 heures ma ak yow foofu la. waa kay léegi xibaar